bismillah auzubillahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi wasalla abada ala lasi bihi lana wada bada sayidina muhammadin wa ali wa sahbihi sawin nawali wali assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi noo ngi leen di nuyu ci turu kilifa yi waa daaray Maam Alassane Fall waaye di jiite ci nuyoo beeg siyaar bi Serigne Mountakha Mbacké di ñaan sun borom gën a guddal aw fanam te defal ko wér ba mu mottali naalim naal yëpp te ànd ko ak moom ci darajey Serigne Touba di dellu di siyaarawaat mboole mbokk yi waaye di wax ci turu sunu kilifa yi nga xam ne si ñoom lañ bokkal Maam Alassane Fall yëpp rek di wax sababu liggéey bi ak li nga xam si moo tax ñu defee ko fii ci Touba te daan ko defee fecc njëkk naan ñu dellu di ci indi ay leeral rek ci liggéey bi di ci soññet ci doxin wi ci li jàll ak li nekk ci sunu kanam ñu ci soññ sunu bopp di ci soññi mboolem mbokk yi yëpp mu mel ni liggéey bi wax dëgg yàlla sunu borom dimbali nu ci defal nañ ci tawféex ba defal nañ ci lu kawe njortu ñuy soññewaat ci loolu nag ñu bëgg ñu gën cee góorgóorluwaat bu baax a baax mu mel ni liggéey bi mu ngi amee fii ci Touba kër sëñ Bassirou Fall di doom ci Serigne Abdou Gueye Fall Serigne Abdou Gueye Fall doom ci maam Souley sëñ Bassirou Fall doon mag ci sët yi loolu mooy sabab bi nga xam ne si moo tax nu def liggéey bi fii ngir sunu waajur wa nga xam ne si moom moo sosoon liggéey bi di sunu baay Souley nga xam ne si fu liggéey bi àgg fii nii moom moo tax sunu baay Souley moom yàlla dogal aw yaramam xaw a sutaate nu waxtaanoon ci sunu biir ñun ñëpp ba am ci ndigal la moom ngir ñu defee ko fii ngir rek loo xam ne si dana tax aw yaramam gën a mën a am ak dal akuk tan ndax mbumbaay meeg yooyu xumbaay bi ak ku wérul loolu dadut ay teggin ci nun rek moo tax ñu defee ko fii ci Touba waaye ñu dellu di ko ñaanal suñu borom fëgg boppam ba delloo ko ci sagoom ñu àndaat ak moom liggéey bi ci barkab Cheikhul Khadim loolu moo doon sabab bi nga xam si moo tax ñu defe ko fii su ko defee nuy dellu di soññewaat ci ndaje yi nga xam ne si yàlla dogal na muy am fii ci Touba te lépp dara warulu ko lu dul gën a bëgg liggéey bi gën a tege ci aw yoon xamante gi nga xam ne si mag ñi daan nañ dox mbokk gi di kenn ku ne di dem ci mbokkam looloot bokk na ci li nga tax daayira bi ñu di ko def ngir buñ ko defee fii tey boo léegi ñu defe ko feneen ndax mënoon nañ koy defee benn place rek waaye soo gisee ñu di ko defee fii tey boo léegi ñu defe ko feneen looloot dañoo bëgg dox mbokk gi nga xam ne si war nañ ko di dox te mënuñu ko di jóg di dox ndax jamono joxat suñu wootee daayira bi ci kër keneen ñu dem daayira bi foofa loolu mooy sabab boobu loolu nag ñu bëgg di ko ànd ak mbokk yi yëpp ñu di ko def xéewal yi nga xam ne si ñu ngi koy laaj ci daayira bet ngir bëgg bis bi jagit looloot ni ma ko xawoon ci sama wax jee jàll rek am na ñoo xam ne si mën nañ koo def ñoom dong waaye dañoo bëgg ngir liggéey bi njariñ li ciy bawoo ñun ñëpp ñu bokk ko jariñoo ndax nit ki ba liggéeyloo ko man nga ko waaye ndax nit ki ba lekk la koy jariñ mëneesu ko ndax suñu borom njariñ ci moom rek la nekk te moo ko joxe te du ko jox ku ko jëf moo tax jëf jooju ñu bëgg ñu di ko bokk ñun ñëpp moo tax ñu ci soññee guddi di ci soññee bëccëg ñuy soññ nag suñ kilifa yi ñoom ñu gën a soññi njaboot gi bu baax bu ñu dem di bañ di dem ci seen bopp ñoom rek kuy dem nga yóbbaale njaboot gi njaboot bu màgget nga leen koy wax di leen ci soññi mooy tax ñoom it ñu xam seen bopp ndax nit ki mënoo koo jariñ te du danga koo xamal boppam xamal nit ki boppam nag mooy nga xamal ko fi mu bokk te alhamdulilah macha allah fi mu bokk rusunoo taxaw fenn ni béréb sàngam lan bokk ndax fi mu bokk fu mu taxaw wax ko ñëpp xam fi mu bokk ni askan wu baax la askan woo xam ne si askanu diine la rek a leen ñor
te ci lañ daan dox ci lañ daan wax kon loolu ñun buñ ci am complexe nañ ci am fierté bu baax ci loolu te it nañ ci góorgóorlu bu baax ba pas-pas bi nga xam ne si moom lañ ci am nu fexe ba loolu nu dox ko ci wax ko ci ba suñu borom dimbaluñ ci ba màgg ca kaw ndax loolu rek moom moo ci des doxin wi daal buñ ko gën a yokk daal lépp dana gën a baax su ko defee ñuy sant bu baax mboolem mbokk yi fi teew yëpp bàyyiwuñ kenn góor jigéen mag ak ndaw di sant bu baax sëñ Basiru mi nga xam si moom lañ ko doon defee këram ndax danaan ànd dem di ko defee njëkki naan waaye nu ngi koy sant baax di ko ñaanal moom suñu borom guddaloo fanam di sant Serigne Cheikh Baye Fall mi nga xam si moom it mooy jëwriñ ji ak sëñ Amdi waaye sëñ Cheikh Baye Fall moom dañ koy bere ak cantam comme ni ko mbokk yëpp waxee rek nu ngi koy cant goo xam si daal tàmbalaay amutub yemukaay moo ko sëñ Amdi ak yeneen mbokk yëpp ñu ngi leen sant góor ñi sant jigéen ñi di wax góor ñet nañ góor def ni jigéen ñi gis nga leen tey seen jataay bi xam na ni ñoom wax dëgg yàlla ñu ngi yokku ku yokkutu tamit jigéen ñaa ngi yokk ndax bon mu santi dem daanaka mën naa ne la faaroota ak maaroota lan daan sol kii dee sol lii kee sol lee waaye tey gis nga leen mobilisation gin def seen hôtesse yu rafet kon loolu kenn ku ne xam na ne ak yokkute la te lu toll nii deewoo ko fa gis kon tey kenn ku ne xam na ne ñoom yokk nañ kon ñun góor ñi nag ñoo des nañ ci am fu la ñuy bu baax a baax di sant nag sëñ Ousmane Fall studio 2002 nu koy sant bu baax a baax di ko gërëm ndax taxawaayam moom it rafet na lool ndax su ko neexan def ni ñëpp bu dikk def loxoy keseem dikk toog jàpp njàmbaram ba ñibbeem jot mu dem ñibbi waaye xam na ni ci la bokk mu jël ay matukaayam yi muy liggéey yëpp indaale te laaju ci dara kon loolu xam na ne ci la bokk kon dañ koy ñaanal ci barke maam yu tedd yooyu muy liggéeyal ci liggéey bi suñ borom yokk ko ba lépp li nga xam si moom la yéene ci liggéey bi suñ borom dimbali ko ba mu amee ko ni mu ko bëggee te suñ borom defal ko ci lu kawe njort ci daraje Serigne Touba sëñ Ousmane ñu ngi lay sant bu baax kon xam naa ni dañuy tëgg kàddu yi foofu ba déwén ak jàmm incha allah jërëjëf sëñ Ousmane wasalaamaaleykum wa rahmatullah